Ahmed ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sa dërëm wala sa ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay man maa di alquran géej laa ku ñëw danga naan sama yiw wi day baawaan ku ma seetlu gis imaan man yàlla mooy ki ma wax maa gën ci lun ma sa wax sama lépp na duma la xam leen ne may qur'an leer laa gu ñëw ngir nit ku ma jàpp dootoo weet alhamdulillahi rabbil alamin nu ñëw ci sunu jataay yi nuy amal mu jëm ci wootey borom bi subhanahu wa taala tey jii noo ngi ñëw ci laaya joo xam ne yàlla mi ngi ko ubbee yéen ñi gëm yàlla na ngeen muñ yaa ayyuha alladina amanu sbiru muñ mooy gax sa bakkan ci loo xam ne lu ko naqari la muñ ci topp yàlla akub yonenteem muñ ci bàyyi yàlla sa borom araamal moo xam ay wax la moo xam ay jëf la waaye muñ itam ci balaa yi nga xam ne mooy dal ab julit borom bi neen yéen ñi gëm yàlla isbiru muñ leen wa saabiru lan mooy musaabara mooy muñ ci kanam ab noon boo xam ne caaxaan dong ci la nekk te teewul ma nga muñ dëgër lool su boobaa yow itam dañ laa sant nga taxaw ci kanamam musaabara loola lu am solo la ci lislaam loolu moo tax dëgër gu saxaaba yi dëgëroon musaabara jàmmaarloo jànkonte ak ay coona te daawuñu daawuñu daay loola bokk na ci leen may ay ngañaay yu bëree bëri wa raabitu murabata luxa baatu murabata ci luxa mi ngi jóge ci rabata yurabitu ribatan wa murabata buñ ko waxee ci sharia nag mooy nga téye sa bopp wala nga téye say fas wala nga téye sa jumtukaay xare ci warab yi nga xam ne dañuy ragal am noon jaare fa ñëw ci biir réewi jullit ñi li ci gën a bari ca tefesi géej la daan doon wala warab yu wéet a wéet yoo xam ne dañuy ragal noon jaar fa tàbbi ci biir réewi jullit ñi lor leen moom ribaat moom mi faanu farata la joo xam ne bu ko kenn taxawee rek ndegam man na ca dara day daal di wàcc ñi ca des ñëpp am na nga ne lu rëy nag lu ci nekk waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn bis bu nit faanu rek moo gën àddina ak li ci biir yonent yàlla Muhammad ci riwaaya boo xam ne imam muslim indi na ko mu ne benn bis bu nit faanu wala génn guddi moo gën woor weer wala taxaw weer te bu ca faatoo itam borom bi subhanahu wa taala day wéyal ak payam ba faw mu tekki ne wattaqullaha te ngeen ragal yàlla bàyyi ay tereem te jëf ay ndigalam ci lu feeñ ak ci lu nëbb bu mettee ak bu naqaree bu xatee ak bu yaatoo lépp na ngeen ragal borom bi subhanahu wa taala la'allakum tuflihuna ndaxte lee ngeen am ak texe kon fii boo xoolee yàlla lim fi santaane jullit bu ko xam dana góorgóorlu kem kàttanam ci dëgër xuux yàlla noonu ya di xuux ragalloo gañ lay ragalloo xupp yañ lay xupp lépp teewul rek yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun yàlla na yàlla sama borom defal nu tawfiq defal nu itam ak dégg ak topp wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin